awuzu billah bismillah inna waliyallah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñoo ngi leen di siyaar di leen nuyu tey jii ku gis lii xam ne am na lu xew di retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul du Gabon 11 novembre tey jii nag diwaanu Silkul Dia iri fii axbaari sarair ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waxoon mbokku taaliba yi mbokki murid yi ñu màggal bés bi nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa dellusiwaat ci géej gi kon nag tey jii dañoo fas yéene maaj tàmbale fii nii ci Kastoor jaar avenue Cheikh Ahmadou Bamba dem ci Masaalikul Jinaan mooy bërëb bi jëmmal Serigne Touba fii ci Ndakaaru kon ni ngeen ko gisee ci ginnaaw ak mbokk taaliba yi ngir Serigne Touba moo ne ijaan rujuhi ila xawmi sangadatana wa tax fii na yow ma jami xalqi niiraana kon nag diwaanu Silkul Dia fi axbaari sarair moom ngeen di gis noonu dinañ leen dëgtal lépp loo xamante ne rot na ci bés bi ci kàttanu sëriñ bi. jërëjëf Cheikh jërëjëf Ahmadou Bamba gën si ñëpp Xaadim Rasuul gën si ñëpp jërëjëf Cheikh jërëjëf Ahmadou Bamba gën si ñëpp Xaadim Rasuul gën si ñëpp jërëjëf Cheikh jërëjëf Ahmadou Bamba gën si ñëpp Xaadim Rasuul gën si ñëpp jërëjëf Cheikh jërëjëf Ahmadou Bamba gën si ñëpp Xaadim Rasuul gën si ñëpp jërëjëf Cheikh jërëjëf Ahmadou Bamba gën si ñëpp Bamba doy na sëkk